Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Acha mbokk yi ba legui rek ginaaw bu ñu leen nuyu waté ziaru wat leen gënaat amane mbekté gënaat amane contentement ñett fenn ci lañu nekk ba legui aljuma def nañu suñu hadra wala bala aljuma sa alkhamis def nañu gudañ bu am solo vendredi demb ñu def suñu hadratul juma bu am solo waye bala hadra bi gis ngeen alquran ñu fi ci jang muy 10 kamil machallah fa tabarakallah atay nak nek bes bi nga xamne nak moy tombek bes bi sanga bi gëna ci aduna muy le 10 juin fa tabarakallah ñi ngi fi ci kërëm nak war ko fi sargalé tay waye mu nek bes bi nga xamne mu ngi tuddé yowul mursyid oustad salim nak ken dina ko présenter min nañ ko fofu ci mursyid tv liggéey bu am solo bi nga xamne mo ngi koy def ci jaar jaaru mag ñi oustad di nga lay bayyi nga nuyu ñi nga xamne ño lay sétane ci maktum prod bokki assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi nuy ñi safo sen sen ba am solo bi di am bekte lol ci waxtan ci gor gu tedd gi nga xamni tay li wala wax ni lu yeungu la ko yeungal moko ëpp doole ta moy gané aduna cheikh mohammed al mustafa si dañ koy ñaanal yalla yalna yalla fiq fanam taxawuna ni yalla taxone ñu sak nit taxawna ca yalla bokku ne liko safan moy diinem ji ñu taxawul koko ci bir taxawu diine ñu defal joyenti pench defal jikko tariqa bi ñu gën ko jangalat nit ñi bañu xam ko lool nak serigne mustapha si bayina ci lacc wu reey wo xamni dañuy wax ni yalna yalla fay ko ci bir ak ci biti ci walu xam xamam nak li ci mbokk mi wax demb ci hadara bi ne mom duñu fekk yoon wo xamni ñepp fa lañuy jaar mu jaar fa mom day créer lu bes motax bo xolé ci alquranul karim su koy firi daf koy deppele ak li ngay dund arab di koy wax al waqi'a aya bu mu la firil tay so legge bu lako firilate ci banen façon la lokoy firi deppele ko ak jamono lol nak liko yalla may ci xam xam ak don gi mu donu mission yaronte bi sallallahu alaihi wasallam lolou motax mu man ko kon nak ci walu xam xam serigne mustapha limu ci def reyna mais serigne mustapha ci walu xam xam rek pour won la lim ci def reyna xolal ñi mu jangal ñi tok ci kiparam ko ci gis khirij la min arabiyya saoudiyya aw min kawet ko mel ni oustaz maling bay sama oustaz bobu kawet la jangé joggé fa ak diplôme yu am solo waye gis nga buy tuddu serigne mustapha gis nga ni mi joy da ngay defé ni ki ndax da nga nan xamna dara sama xarit oustaz adama fay kawet la jaar ma sha Allah kulliyatu shari'a mom la don def waye gis nga mi ngi ci wettu serigne mustapha tay buy wax du noy nga xamni leppam tabarakallah da nan man serigne mustapha mom fecc ak ñu jitu ñom papa sidat sar ñom papa sidat tabarakallah nga xamni ci walu ilmu nafs limu ci daan wax dañu daan yemu sax tabarakallah ilmu nafs ak ñi melni ñom bari na de sa ngand yu tol nonu nga xamni kuñu togal ñola raw bu de ñoy tok ci sewet di daanu leer lolu moy woné ni zalika fadlullahi yu'tihi man yasha bobu ci yalla ko defal kon nak dañuy wax rek yalla nako yalla fay ci guddal fanam ci bir ak ci biti ci oustaz ni ñu la bëgg laaj li nga xamne moko réaliser ci aduna bi ñu tek ko bëtt mu nekk lu concret lo xamne dañ ci tek bëtt ndax mënon na né doomu soxna la mu yem ci daara ji di jàngalé mais gis nga ci walu politique gis nañu lu mu investir parti bi di parti pur gis nañu tamit walu doxalinu aduna nga xol tay tay ji nga xamne bu gamu tiawon jotté yenn matériel nga xamne dafa ko yéné won bayam mu du ko tek ba né sax amna ses yo xamne buñ ko don luyé aljana dañ ko jëral dum jëli ko ngir won nit ñi né aduna dal du tok ci siyad ak kurus lepp lu tar rek nitu daara yoyé nako lo ñu mëna jàngata ci comportement bob jërëjëf xam nga serigne mustapha dama ko dégg wax ben ibara bu am solo ta moy al mashikhatu la budda laha min siyasati al muluk mana ki nga xamni mo don jamono nu pour teural aduna am rek nu ko raw nonu lay teurele mbiram motax nonu la teurele leppam ci bir teurelin bobu nak ndaxit al batilul manzumu
la yaghlibuhu illa al-haqqul manzum arabiy dañu wax ni so fekke ko am ak nenam te organiser ko so fa beugé jëlé nen nga da nga indi deug guñu organiser lolo tax ci bir organisation nak motax mu mëna def injazat yi mu def limu réaliser lepp réaliser ci ndaw ñi lim ci def réaliser ci jigeen ñi réaliser ci père yi mais ci walu matériel tay so xolé serigne moustapha amul lu musa abi ci 16 wala tip wala lanen lepp ci walu organisation fexena ba am ko tabarakallah dem ba di serigne bo xamni mo ñëk créer radio ñu ni dé taway mu créer télévision al mursid ñu ni dé taway tay mu tabax al irshad lamuy génn ci ndong ken xamul nu mu tollu ñu ni dé taway mu indi wat fi ci tiawon def ko diyafa pour gan ñi ñew dutu ñu sonu déjà mom limu def ci ay réalisation ken xamul mu toll mais mo xamni serigne du der rek ak kurus serigne day wessu lolu mu créer parti ta lolu wajuram moko ci jitu won serigne cheikh ahmed tidiane ba mu duggé ci géopolitique ñu nan serigne de politique am ci ñukoy critiquer mu ni dem len ngén yé dem len ngén yé cheikh alhadji omar fouti ngén laaj ko lolu kon mom mo ñëk créer parti politique tudé ko PSS def ci lamu ci def ci rew mi motax serigne moussa daf ko donu dafa donu limu yor ni incarner ko dafa donu te budu won ak mom nak lu bari ya mais oustaz ngeen di arabisant jang arab mais souvent ñu gis buy def discours arab yene ñeuk daanu yene ci ñeuken way yi bat delouat ci qamusi di xolaat lan la arab bi mu jang dafa wuté ak yu gaay jangul ba yeen arabisant da ngeen gëna da ngeen gaawa jaxlé ci discours arab am waaw xam nga dama mësa dégg ci serigne cheikh ahmed tidiane si al maktoum yalla yalla yokku leram muni bepp aya ak bepp hadith bo jangando ak nitu yalla amna ci deg go xamni ba aduna tukki su lako waxul doko xam xam nga ki yalla may lolou sey lak lamuy yeg diko genné lolou lom rombuna al lughah al arabiyya parce bo xol al qur'anul karim xam nga al qur'anul karim do wax na arab la da ngay wax al qur'an rek la xam nga taha husayn dañ ko laaj ni ko wa al qur'an way la wala wasar la moni al qur'an do way do wesar ñu ne ko kon al qur'an lu mu doon parce wax bo gis ben day nek way wala mu nek wesar mon len do way do wesar way al qur'an la motax gis nga serigne moustapha bi nuy jangal moni qur'anuhu wa qur'anuna muy lo xamni ken musuko deg koku nak comme yalla da ko nampal ci alquran da ka wa ka annaka alquran fi i'jazihi amna ko xamni ci alquran da ko nampal lañ ko nampal nak buy wax da cey feñ lolou motax tout temps buy lak arab da ngay yemu waxuma la ñun ñi nga xamni duñu ay daño jang arab de mais même ñi nank namp arab dañuy daanu ta lolou nak boko wedde demal libi ca discoursam ba demal ci suñu colloque ba hein fune lak na fa discours arab yi ni ki day laqatu mais deratu arab mo ne ci kon lolou luko yalla defal la lo xamanteni ni da ko moñal ak mom tay kilifa muy serigne cheikh so xole moy ki ñeuka lak discours arab nak fi ci senegal mo fi ñeuka lak discours arab ñeneen ñi diko topando ba mu ñew nak mom serigne moustapha jël flambeau ba tabarakallah di wax lo xamni kenn duko dindi kon yalla yalla guddal fanam tayji ngay njobotam bu mi la lajjon en tank ngay nitu dara lu la gëna mark ci mo ma moy dal ni question bi ta nga njobot lan lay ne serigne moustapha duma wax li ak li ak li moma gëna marqué ci mom parce que mom day sama lepp soma fekke may bayan sa da ngay xamni ki jërul ngay laccé bu ko tuddé lit nga xamni ki mom limu xam yépp dañ ko jangal ci leppam na tabarakallah motam mom wax deug yalla dañu nan rek yalla nañ ko mourlo yalla nañ ko mourlo ci bir ak ci biti ñi ngi leen di sant bax di wax nak li nga xamni mom lañu organiser muy ñetti fan yi ah yalla nañ ko yagga fekke diko and ak mom tabarakallah ba fi ak temere at ak lu top di leen sant ci initiative bi yalla na yalla fay leen
jërëjëf jëf merci shukran lak mu nekkon oustad salew ñepp min ko fa tabarakallah ci li nga xamne moy mursid tv dafa def émission bu am solo ñu jël suñu papa baye bilal rek mo wi tam ñu wax ñu goor gi da nga lay bayyi nga présent man nak ma ngi joggé dakar la joggé ni waye nak walu walu la tay ji ñu amal fi ñetti fan depuis alkhamis ba legi lan nga mëna jang te ñetti fan yoy ak lan nga yaakar ne mom la mëna def ci njobot fan yoy ñetti fan yi mom tay mom daaram ken def ko mënu la jéxal ndax nit mom boko xasse xass ba sop da ngay bëgg fu mu tew nga tew fo lu mu wax nga dégg ko jariñoko ñetti fan yi bëss buñu dajé ak serigne mustapha si ñun yalla da fay dogal suñu tiafel luy jital ba duñu mëna wax parce que fi ma tok ni di wax man limay ñaan moy Bilal ibn Rabah am ci yonent bi nan lay def ba am ko ci serigne mustapha xam nga lolu yombul ci jamono bi man lolu moy sama yitté ah dajé biñu def nak moy anniversaire bi muy def ñu fekke ko daw fekke ko ren yalla nañ ko fekke dewon dimu ci yéné luñu yéenu serigne mustapha yalla ko yalla defal la fa yag yaqul waye mom lumu yéné njabotam yan nako yalla defal parce que nous ñu sopp serigne mustapha lu ñu yene yene ci lu baax mom lim ñu yene mo gën mo ëpp doole kon nak bisu sargal bi lañu wax bis la bo xamni bi mom lu mu def rek amna fu mu ko tek ndax lo xamni arab tuddu nako alaf tuddu nako français tuddu nako lolu kay kuko def war nga xamni lambatu wolu ñu deug kay lolu mo am solo parce que bo gisé aram né al munasaba moy xew mais tubab da fay wax cérémonie waaw bu né al hadisa bu aram né al hadisa moy xew xew tubab dotul wax événement dotul wax cérémonie moy événement lay tuddu événement lay wax waaw kay bu dé arab wax dafa non al istifal légui lolu moy bisu sargal noy musu sargal al istifal moy bisu sargal bu ko te alef do tubab do tul waxati li cérémonie du wax événement mbay ba wax célébration wala commémoration kon ñom ñep tuddu nañu ki ñu ñaan rek at mu jot bu koy def ñu fekke ko at mu jot ñukoy fekke ko parce que mon dañu gis ne waxtanu serigne mustapha si buñ la ko doon firil tay dañ na rek moy sungu fu ñeul ci olof xam nga ko sungu fu ñeul man na lu ne man nako waxtaan wu mu def rek sungu fu ñeul ni sungu fu ñeul amé ndariñ non la amé ndariñ ah bu ko defé nak ñun dañuy judd rek sop ko yalla séré na né bima xamé ni cheikh mati diane si moy way juram ak soxna sofi wallahi sama xol toy na sama xol begna ndax bu ko keneen juroon ndax yéene bi parce que lool nak yombul ah dimay and ak mom ba legui sama premier gamo tiwawon 1972 mangi wacc lam lam dox ba tiwawon baren 1922 bi 2022 bi passé moy sama 50 ans yo xamni mang koy def tiwawon gnaaw serigne mustapha sante yalla la waaw loxom ci bir waye ñaanam ci bir ñaari gamu la ci fekkewul yuma togul ci kanamam ñaari gamu moy 2014 2015 biñu préparé bay ñew mu ne nañu def nañu gamo Dakar ma gamo Dakar ci déwon suñu waaj buru ñew mu ne njabor gi yépp nañu gamo Thiès ñu gamo Thiès da kenen gamu gi delsi moy ñetti fanu tiwaawon yoy nga doon jundé sank mom du jitu kilifaam kilifa gi def ñetti fanam gamu ga ñew mu ne nañ ko defal sande course ñew ci far ko sande course musi permuter diko defé ni diko defal way juram fukki at ak juram 97 bobu ba 2011 muy 15 ans muy tok ci course bi ak mom bam fi joge 2015 ba 2011 ba legi mu ngi tok baren tabarakallah ñuy ko and ak mom ah mom dal xamna ni ñepp koy bëgge ndax mom day jangal nun bu ñuy dañu ko sopp ba nga xamni bu ñuy waxti mom dañuy xawa jaxaso mais bu ñu wété nak ba tok ci ñuy xam nak lu ñuy wax wa mais da xamna ni dal am nañ kilifa go xamni yal nañ ko muuro yalla nak limu bëgg ci diiné ji bëgg ko ci tariixa bi bëgg ko ci daaya bari bëgg ko ci parti pire bëgg ko ci yewi askan wi yalla nako yalla defal aral na sunu mamadou ñang ak sunu massa ta samba
aara ñu ñu yilif ñepp yalla yalla defal leen jamm yalla bu nekk suñu muñu dajé yalla ko yalla montel yeenem ah mënu ñu wax nak ci waxu ñu suñu capitaine mam cheikh itam bis bi ñu xamé ni seigne moussa moy wayjuram begg nañu lool ci kon da fay doy war mais nak keneen mënu ko jur ku seigne moustapha wallahi yalla ko yalla agalel yeenem nak yalla agé yeenem waaw comme dal xamna dal contane nañu lool xamna dal jerjeuf jerjeuf parce que bu fekkone tay dal sama xol dafa toy torop ci xamna ni seigne moustapha mënu ñu ko fay yalla nu mom dal amna lum nu yene yalla nako yalla def ñu amna lum ko yene yalla na yalla def ko yalla bu nek suñu muju dajé ñi fekke dewon ñun ñepp yalla nako fekke ci mo and ak sago ak ndigalam yalla bu nu moy ñu dugalam seigne cheikh mo nu ko joxagn yalla bu ñu moy joxagnu seigne cheikh ba fekke ko momit momu joxagn capitaine kon nak al ishara jerejeuf papa barakallah mu gën ma xam ci turu baykalay ma ngi dekk ngaay mexé li nga laaj nak dafa melni li ci sawar nañ ci tontu ci ndax buñu fatlikko kaddu gu serigne bu waxat ni da gëna wara yema fexé ba réussir nit ñi au lieu gën réussir événement yi loolu liñ ci mëna dégg bu ñu teul xolé programme bi xamé mëna teul ci walu ligéyu daaira bi benn bu ci jëg bu nek sét fini ko mëna fa nexé ba nek jamm bu mbatt yalla jamm koku kon dafa melni réussir bañ doon sendu ci mom bu féké lool amna moy yéné serigne bi par rapport ak événement bi ndax barna mbolo mo gis ñaare buñu duré événement rek manam seen dundu dafa teunku ci événement nga xamanteni bo gamu joté nga xamni daayira ba nga juddu bo ziar joté nga daayira ba nga am way à part cela amul ben événement bo xamanteni man na delu ci lu bo wone tabax sorcier doomu adama contrairement ak moustache diri nak dafa ngour daayira bo xamanteni limuy liggéey day delu ci jema fexé ba purifier ruh doomu adama bi fexé ba tagat ko bam ne mat yalla jam lo tabarakallah dafa serigne bi dafa ci effort yu bare bu xolé ci sibu ndiar ci wal liguey ko xol lim teur ci ay programme yeb ben bi dafa converse jëm ci loola xamni ko di événement bi ñett fan yi loola mais sa wax japp ñu tektal bu maga mag la ci ndax man 1981 lañ serigne bi sambal session waye ba bak legi fatlikuma fuñ ko maye gudal jëm mom kon muñ tok xalaat ni par jaar ko ci femme dévouée bañu may serigne bi gudaji ma événement bu marquant la bu mata bay xel la bi ci dess moy teel ci dafa ko hadratu juma ak tay bi isuwal moy ñu ci walu sarkal bi tabarakallah nga xamni liñ ci sentu rek moy nu ñi nek ñepp ci daari ak fu way mëna nek nga xamni benn kaddu mo ñu teunk gol gi wax na legi tuddu na parti bi tuddu na yewi askan wi loolu lepp day xalaatu kilifa gi te ñun nak en tant que njabot sunu wargar moy lepp lu mu xalaat rek ñu jëw fex ba bay sun laaj ci kantalay katal loolu yalla dogal tabarakallah ñoo ngi ci ah dama japp rek ni bu fekkete ni ko ci lancer ba du lu jeppi ndax dama gis dama yegg ni yalla defal nako lu mu defal doom soxna yu bari dama tok deglu tatan ci ben kilifa mu wax mani jamono biñu nek biñu gëna nek ndaw dal dem bulel ñom Serigne Mansour ak ñom neena yo tok te bulel ba ciag bok Serigne Mansour ñu waxtan dal ben degu ñu ci kaddu ba Serigne Mansour niko Mustapha lo am cër da nga xamni man sa mag la gor gi ni kaddu go ma analyser ko motax mu elbeutu ko futti ko top ci ginaawam ndax dama xol ci walu tariqa bi gis ma kenn ku donu tariqa bi ko xamantene taw nga ci sa kër bay mom la lo no lo analyser go xol tamit effectivement lolou ba no demé ba tax na ko bam jappé lolou rek mu japp ni kon li sentu ci walu tariqa bi lu ci bari Seydou Moustapha tel ci jël walam motax mu engager top ci mom ba mi waxe tam mu yok suñu top rek yok suñu pass pass ndax na kaddu yo xamni bokku genné ci bir mbolo da fay tax nit ki kenn ku nek yok ci walu ngeum yok ci walu taxway tabarakallah ko fe kon nak ñu ngi ci tan yépp dafa melni ci sans pour li delu rek ñu ñaan ko yalla yalla bayi ko fi yalla dekk ci lepp lo xamanteni day gar do adama yalla may ko fan guddu lol wa nak sutura bakke ci rangam sax dak aji di faju ñun dal mën nu ko fay mu ko am nu xana li ndo li ko do man jema fay rek moy ñun ñep non taxaway ci limu sal tabarakallah tax kilifa ko mar kilifa la te wax deug yalla bo xole limu teer ci cadre daaira bi amna solo lol bom wax nako
ben événement bu demone ci Benghazi neena dañu waxtan ba nopi ñepp ñew diko féliciter mu leen dédét kele moma jangal joxon Serigne Abdou Aziz ni moma jangal moma yar demé ngeen féliciter ko ñi ñew tax ko ak la ndaw melni kuko wajjal l'islam bi ñepp ñu la sante barakallahu lool yalla ndawal tabarakallahu yalla fu yalla baye dal ñu nek ci gënaam rek mu soore ñu yobale ñu jamono bu nek inshallah ñu ñu day liggéey ci walu collège des pères et mères wax dëgg yalla ñu am ci mission mission moy ñu jëme fexeba di contrôler njabot gi fexeba di len conseiller fexeba may dox def médiation seen mbir lool tabarak dafa ci li xane dañ ko sante kilif sante ko père yépp ak mère yépp ñu taxaw ci njabot tabarakallahu yalla ngi ci bay andam nak en ya bol defal nam lu mat sekk bak ci mbam sama bak ci xamane jere ngeen def merci beaucoup jere jef pap acha amune kon plateau édition spéciale bi nga xamne suñu père yi nga xamne ño fi tew legui doñu xamal daaira bi dem ak daaira bi tay ak ñetti fan yi nga xamne mo jitu 98 ak bu tay ñu jangat jangat ju am solo kon li lañu la andi lon ci li nga xamne mom lañ suñu père doon jangal legui li inshallah ñu gëna duggat ci biir ngir mëna continuer li nga xamne may programme am maktum prod fi ci yowul mursid inshallah rabbi jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi len ay solution yu gaaw yombu ta disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rouss say tank di xar gaawal gaaw jog ko pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum ay produitsm disponible le partout au sénégal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexel rek ba jot ci grabu pharmacie al maktoum même bu féké né sa biir da fay joy lu bari di yuxul for ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jog ko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution mi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produitsm disponible le partout au sénégal ak sax ci bitim rew boudé yeen ñi nek ci sénégal jokkol li nak mam cheikh tidiane diop numéro bi di 77 604 0771 boudé yeen ñi nek ci douane italie jokkol len ak el bachir fay numéro bi di +39 338 916 0390 boudé yeen ñi nek ci douane espagne ak barcelone jokkol len ak cheikh sadibo numéro téléphone di +34 602 11 12 28 yeen ñu nekk ci maroc joko len ak cheikh tidiane sar numéro bi di +212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie al maktoum moy indi nañ len ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city di défar sa teint ba mi ness ne si kon nak gaw len contacter pharmacie al maktoum ndax te kat wirgu yaram baxna ci doomi adama jaarama pharmacie al maktoum